auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim bi barakati maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babullahi Babul Jannati barkeb Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall Ndar asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo leen nuyu te di leen ziar bu baax ginnaaw bi ñu jiitalee ci nuyoo beeg ziar beeg cant geeg ngërëm bi Serigne Mountakha Mbacké Bassirou di ko ñaanal fan bu wér kàttan ak kullu njaboot Serigne Touba noonu lañ ko ñaanale xaritam ba soppeem ba wóllëreem wa Serigne Cheikh Fall jëmb di ko ñaanal fan bu wér kàttan ak kullu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babu Dina ak kullu koo xamante ni rek yaa ngi foo mën a nekk rek di bàyyi xel télé bi nga xamante ni mooy Diourbel 7 TV la télévision di Bawal di ay ndaw nekk ci di liggéey bu am solo tey ji ngi fii ci talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babu Dina fas yéene ci liggéeyal sama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babu Dina lépp lu ci jub rek ñu sante ko sama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babu Dina lu ci dëng rek ñu jàpp ni doomu aadama moom matul rek waaye ñuy siyaar mbokki taalibe yi nga xamante ni ñu ngi ñuy teewlu fu ñu toll rek tey ñu am na ay waxtaankat yu mag yoo xamante ni ñu ngi suñu wet ku ci mel ni Baye Cheikh Ndaw Daara du doon jàmbaar lool di doon alalu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babu Dina sama wet ndi jot maa ngi fi am tafawaala zikrullah moom it di góor yàlla yoo xamante ni wax dëgg yàlla li muy def mën na ko lool te yéwén ci lool tamit ndax wax dëgg yàlla tey ji lan ko wax liggéey bi mu bàyyi li muy def lépp daa nekkoon ci bërëbu liggéey kaayam ba sax waan daa bàyyi liggéeyam bépp daal di ñëw ngir lan bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babu Dina Baye Cheikh dañ lay nuyu jox kàddu gi rek nga nuyoo ñu daal di wéyal insha allah. waaw ñu ngi lay fay nuyoo bu baax tey jiital ci nuyoo ak siyaar bi comme ni nga ko waxee Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké ibnu Xaadimu Rasulullahi waaye nuyoo boobu ak siyaar bi yëpp ak wormaal geeg tatagal geeg ñaan geeg lépp day jaar ci ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall di bunt ci Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké Xaadimu Rasul Serigne Cheikh Jëmb di nuyu mbooleem mbokki jullit yi ak mbokki taalib yi yëpp rek gën gaa rafetu nuyoo gën gaa rafetu siyaare waaye di siyaare mbooleem tamit ñun bokkal jotaay bi nag li ko waral mooy ki ñuy jotaayal mooy Cheikh Ibrahima Fall waaye Cheikh Ibrahima Fall ki muy jotaayal mooy Ahmadou du ñu mos a tàyyi nag ci jotaay yi ndax am naa yaakaar ne lépp ngëneel la lépp tawféex la lépp mucc la lépp kaaraange la moo tax duñu tàyyi waaye dellu tamit di yeesaluwaat mboolem yeesu xol yi yeesal jëmm yi dellu yeesal kaddu yi ñu ngi jot kaddu yooyu di ci yeeslu ngën gi yeeslu ci barkeb yeesir loxum aji yeesal gi yàlla na leen doole yeesal ñuy yeesloo ci yéen ci barkeb ku yees gi te yeesal te mos a yeesal yi muy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp wër jarullahi bàyyi góor ñu fanaan ci yàlla sant nañ baax nag ci dalal gi wax dëgg yàlla am na solo ñu ngi ñaan rek lépp luñ fi wax rek Cheikh Ibrahima Fall nangul ñu ko te làq ñu ko fa làq yeegul te fépp ñu ci bëgg yegg tamit ñu yegg ko fa ci barke Mamadou Sa ñoo ngi siyaar ñëpp di siyaar Cheikh Amadou Moussa mi nga xam ne mooy suñu bunt ci Baye Cheikh Ndaw jërëjëf Baye Cheikh kàddu yu rafet am na solo baax ni nga nuyoo am na solo baax baax man dañuy jox kàddu gi rek Baye Moustapha dama bëgg nga ni der ci studio bi dama bëgg mu riite dama bëgg nga ni der ci turu yàlla wi ndax xam naa ne fi nga mane te loolu laa bëgg nga ubbeel ma ko nuyu bi dama bëgg nga ni der ci turu yàlla wi auzu billahi mina shaytaani rajim barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp فلا إله إلا الله أبا رجال الله فلا إله إلا الله لا لا إله إلا الله فالجك يا رب من شرف على رجال لا إله لا إله إلا الله شيخ إبراهيم الله خمولون فانجا يارم بالله فال غورني دو سين موروم jërëjëf Baye Moustapha turu yàlla yi am na solo lool ndeysaan ni nga ci tijjee am na solo baax a baax ndax jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall fu mu nekk fu ne rek turu yàlla wéy dafa war di jëpp ak kafek sëñ Bamba gi dafa war di jub ak waxtaan ci sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babu ndax ñun loolu moo ñuy dundal loolu moo ñuy noosal tey nag ñu bëgg a waxtaan ci ñaari jëmm yoo xamante ni tamit ku ci nekk ku ne war naa cee bàyyi xel bu baax a baax ki niy njëkkee di Serigne Babacar Ndaw mi nga xamante ni léppam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babu Dina la ki ñu ciy toftal tamit di njabootam nekk ci moom di tarbiyu ba lim am tey ci sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp mu jële ko ci waajuram woowu di Baye Cheikh Ndaw tey ñu dend ak turandoom dib sëtam bokk ci tamit ci kër gi muy Baye Cheikh Ndaw Daara moom dañ ko jox kàddu gi rek mu dañu ubbee ci ki nga xamante ni mooy Serigne Babacar Ndaw mi nga xamante ni moom moo ñu Baye Cheikh Ndaw waaw ndeysaan Serigne Babacar Ndaw de mooy ki meññi Baye Cheikh waaw meññeefug Baye Cheikh maanaam meññeefug Baye Cheikh la waaw Serigne Babacar Ndaw moom meññi Baye Cheikh Ndaw ci lépp loo xamante ni maanaam dafa lal dogalub yàlla bi rek ginnaaw Serigne Babacar Ndaw nag daanaka moom tëbu tëb rek maanaam kii sëñ bi moom cedd la woon moom
ci ni ma dégg ñu nettale ko moom ceddo la woon waaye nag bi ko sëñ bi wommatee ba indi ko ci boppam muy Xaadimu Rasuul bi mu yegsee ba ñëw ci sëñ bi ba jébbal boppam sëñ bi ci la ko sëñ bi jëlee jébbalaat ko maam Cheikh Ibrahima Fall ndax ku teel sëñ Tuubaa moom noonu la daan doxee sëñ Tuubaa moom ku mës a ñëw jébbalu ci moom da lay jébbalaat Cheikh Ibrahima Fall te xam ne Cheikh Ibrahima Fall mooy ki jébbalu ku jébbalu Cheikh Ibrahima tax nga jébbalu kon moo tax sëñ Tuubaa day jëlaat cër boobu rafaatluwaat ko Cheikh Ibrahima Fall maam Babacar Ndaw nag moom ngërëmul sëñ Tuubaa la waaw Baye Cheikh Ndaw tamit ngërëmul Cheikh Ibrahima Fall la waaw maam Babacar Ndaw ngërëmul sëñ Tuubaa la Baye Cheikh Ndaw ngërëmul Cheikh Ibrahima Fall la da dina ngërëm boo ko sàkkoo ba am ko ci ka yàlla gërëm am naa yaakaar ne lu sosoo ci yow ci sa giño yàlla day dogal mu nekk doomi ngërëm Baye Cheikh Ndaw doomi ngërëm la maam Babacar Ndaw tamit doomi ngërëm la dafa am loo xam ne nag mbirum shaayir la am loo xam ne mbirum baatin la waaw lii mbirum baatin nag dañ koy bàyyi ak borom baatin yi waaye lii mbirum shaayir tamit ñu bàyyi ko borom ñi yore xam ne ñoo yore shaayir waaye daal maam Babacar Ndaw moom liñ jot a xam ne si wax dëgg yàlla jàmbaar la woon ci biir kër Sëñ Tuubaa ku liggéeyal Sëñ Tuubaa la tamit ba làq ngërëmu Sëñ Tuubaa moo tax ngërëm feeñu ci moom muy Baye Cheikh Ndaw ndax bu nee Baye Cheikh Ndaw kenn la woon koo xam ne ci xarnu bi am naa yaakaar ne ni ngay dégg ay mbiram ak i jalooreem pour nga dox ba déggaat ku ni mel am naa yaakaar ne du mën a nekk ndax moom da di Cheikh Ibra Fall tigi waaw Baye Cheikh da di Cheikh Ibra Fall tigi ndax koo xamante nii am naa yaakaar ne moom la Cheikh Ibra Fall njëkk am ci turandoo tudde ko boppam taf ko ci doon daane Ibrahima Fall sama moom te daana dégg naa tamit daana wax naan Cheikh de du doomi gi ñoo doomi xol la te doomi xul dëpp doole doomi la ne ñu bàyyi ko xel loolu nag doomi baatin la waxi biir la waaw ñu bàyyi ko xel waaw moom daal wax dëgg yàlla jàmbaari maam Cheikh man nag ni ma koy waxee comme sëñ Bamba suñu bunt ci sëñ Bamba mooy Cheikh Ibra waaye suñu bunt tamit ci Cheikh Ibra Fall mooy Baye Cheikh Ndaw waaw mooy Baye Cheikh Ndaw waaw jàmbaari maam Cheikh Ibra Fall la woon tamit daana feeñal ay xar baax yu yéeme wax dëgg yàlla daanaka man nag dama cee xamul lu bari waaye damay fortaatu di jot a rasaat ci ñi nga xamante ni wax dëgg yàlla suñuy bàyyi lan ñu nekk ak ñoom ndeysaan ñu yar ñu teeta ñu gindi ñu teg ñu ci yoon ñoom lu ci bëri ci ñoom lañ koy fortaatoo waaw ndax damay dégg ci ay mbiri Baye Cheikh yu yéeme yoo xam ne ci ne doy na waar comme ni mu daan faje aajooy jaam ñi dugg ci marché yi fu ne mu dugg fa léeg-léeg ma gis koo xam ne dafa war a faatu tey mun na ko defal nangam ba jox ma nangam ndax sa ruugi tey la war a rot nga defal ko loolee sa ruugi augmenté waat loolu yeneen la wala ilaa mu romb jigéen joo xam ne dafa am jafe-jafe am doom mu jël loxoom laal ko ci sàkkar si ci ni mu ko waxee noonu mu jaare fa am doom ay histoire yu bëri waaw faje na aajo nu ne faje na ko aajo noo foog la faje na ko waaye nag ci loolu ki nga xam ne nitu shaa'ir la di gis li muy gis Baye Cheikh di ko def mën naa àttewoo ci shaa'ir daal ni kii de magum caaxaan la te fekk na la tax mu ne magum caaxaan la moom daa xamut Baye Cheikh la tax muy def loolu ndax dafa am ñoo xam ne li ñuy def ngay attewoo ci saayir naan kii magum caaxaan la wala nangam ak nangam kii bu defee yàlla dina ko fekk na ñoom kooka nga gis di wax loolee la muy def leer na ko diggante moom ak borom xam nga jaamu yàlla li muy def tem leer ko diggante moom ak borom kooku amut problème li bon ba bon li ngay def leeru la sa diggante ak sa borom loolu moo garaw waaw loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax Cheikh Ibrahima di kenn ci borom Touba waaye Baye Cheikh tamit di kenn kot tuddam ci Cheikh Ibrahima Fall loolu moom Cheikh Ibrahima ko defal waaw ku ko nangu moo am ku ko nangu tamit moo am kon nag li am solo ba am solo li am nga nangu ko rek moo gën daal su ko defee ëllëg bu lay bu tàllalee rek yàlla nangu loolu mooy dëgg-dëgg nga ne li loolu mooy dëgg-dëgg tawfeex rek kii nag moom Baye Cheikh la moom it ñeneen surtout Baye Cheikh la waaye man doxewuma noonu sax ni may doxee mooy benn donga Baye Cheikh Ndaw laa ci biir kër Baye Cheikh Ndaw bu nee biir kër Baye Cheikh Ndaw nag mooy biir kër Cheikh Ibra Fall ndax kër gii ci njaareem Cheikh Ibra ko di ci tànk boppam jox ko Baye Cheikh loolu na ko ñëpp bàyyi xel gëla ca kii tamit nañ bàyyi xel maam Sëriñ Tuubaa ko rafetloon maam Babacar Ndaw ci ni man dégg maam Babacar Ndaw jox ak Baye Cheikh loolu rek ab topp la rek waaw kii day jiitu kii ñëw ki war a topp ci lii ki war a topp ci lee su ko defee léppay jub ni comme niñ koy waxee tabax moom bu jubee rek ca birig ba jiitu moom rek la moom bu boobu jubee rek su ko defee tabax bi mën naa jub waaw kon daal ñu bàyyi xel ne daal maama ngoog Ibrahima Fall ngoog kenn kaa ngoog waaw ki ma ta dëgmal a ngoog ndax ku ko dëgmal doo dëgmu koo gis mu dëgmu nag en général jaaxle rek ndeysaan waaw ku bañ a jaaxle nag àndal ak ki nga xamante ni ndeysaan dara jaaxlu ko muy Cheikh Ibra Fall waaw ci diggante moom boromam waaw santaan nañu baax su ko defee daal waaw ñu xam ne man nag damaa mun di waxee ay question yooyu ndax liñ naan
wala li Cheikh Ibra daan wax naan doom ku jàng loo yër xam ko waaye ku liggéey Sëriñ Tuubaa loo bëgg am ko waaw daa gën a wóor lépp nag liggéey Sëriñ Tuubaa moo tax Cheikh Ibra Fall féete woon ko yëmulu ko dara waaw ni mu ko dare woon nag kenn darewu ko noonu waaw moo tax ku ko daree moom ca nam ko dare woon rek da nga ca jëlee dara kon nañ fas yéenee dara liggéeyub Sëriñ Bamba bi ci Cheikh Ibrahima Fall su ko defee ñu mën caa amee dara su ko defee ku ñu dara ñu fexe ba nga am ca loolee dara su ko defee am naa yaakaar ne bu ñëpp yàgg dara jam yaa leen di ginde Lamp Fall Baabul Muridiina yow ku réer yaa ko ginde la ilaha illallah Fall la ilaha illallah la ilaha illallah Fall la ilaha illallah kan sul maqaami ngeen gi maqaama demal la ilaha illallah duniyaa ci àdduna wal aaxirat ak alaaxira demal la ilaha illallah wa barsaq ak barsaq billahi yàlla Fall demam la ilaha illallah imaamu kullu muridu la wax la ilaha illallah mooy imaamu bépp muridu la ilaha illallah yawmal xiyaamati bisu taxawaay ba la ilaha illallah Ibrahima Fall samsu ab jant la doonu reer Fall du leer kullu makaan islam ak bépp barab islam yow ku réer yaa ko ginde Fall wahidin di kenn Lamp Fall Baabul Muridiina Ibrahima Fall huwa baabul hulla mooy bundu xam-xam jam yaa leen di ginde wa baarul hikma mooy géeju hikma la ilaha illallah Fall abat ba faw billahi ci yàlla la ilaha illallah Ibrahima Fall sifa suddoori mooy saafara dënn yi Lamp Fall Baabul Muridiina kulla xalbin gépp xol jam yaa leen di ginde fil islaami ci islam la ilaha illallah wallahi Ibrahima Fall huwa hablul la jalali ilaha illallah moo ab jàmbu kawe la ilaha illallah wa habdul kamali ab jàmbu mag la la ilaha illallah Ibrahima Fall habibu ab soppe la ilaha illallah Abdul Xadim mi jàmbuy liggéeyal la la ilaha illallah al muxtaar kantan la ilaha illallah waaye bi xidmati la ilaha illallah di liggéeyal xaadim rasulullahi la ilaha illallah mi liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam la ilaha illallah lakkum ñeel leen la ilaha illallah Ibrahima Fall dalilu naa ak tegtal la la ilaha illallah Ibrahima Fall habibu naa soppe la la ilaha illallah sayqu naa suñu sëriñ la ilaha illallah duniyaa ci àdduna la ilaha illallah wal aaxiratu ak àllaaxira Lamp Fall Baabul Muridiina ak sa taxawal tuuti tisaan loolu neex na de tisaan ismu Ibrahima Fall tisaan looloo garaaw nag ci waxi Sëriñ Tuubaa jooju ma doon wax nii sàng di jàllale ismu Ibrahima Fall la wax turu maam Cheikh Ibrahima Fall miftaahun caabi la bi bii kulli baab jinaan ci bépp buntu àjjana daa ne wasalaam wal firdawsi ak aljanaay firdawsi kooku mëtta tey ci bagaasam ñàkk jullik Cheikh Rafal ñàkk wooruk Cheikh Rafal ñàkk nat asak gëm daan def ñàkk gi aj Makka ak yeneen ya ca topp yow mii def yooyu yëpp di sikki sàkk lenn ci mbir Cheikh Ibrahima Fall la ngay sàkkoo ci loolee man de maa ko wax te keneen ku ma ko diggu te ñeme naa koo wax la ngay sàkkoo ci loolu doo ko am xam nga lan moo tax doo ko am sikki sàkk ga ngay sikki sàkk mbiri Cheikh Rafal te damay faral di wax naan luy jam ni moom moo ko mën a sikki sànni moo tax mbiri suñu taal Cheikh Rafal kenn du ko sikki sàkka boo ko dee sikki sàkk la jam kenn du ko mën a sikki sànni ku dul Bamba ak Cheikh Rafal baa ñu yable dégg yi nag bëri nan waaye ako ñoo wuti am na dégg yoo xam ne tooke ju bon la àndal bu la jamee mën na laa def góom boobu yàlla mën na laa natt mu nekk góomu robaale te képp ku rob ci ak sikki sàkk Sëñ Bamba ak Cheikh Rafal ëllëg yowmal xiyaam bu ko tubut sawar nga jëm loolu moom ñu gën koo bàyyee jaaraama Cheikh Ibrahima Fall war na ñëpp nag li mu wax nii jaaraama Cheikh Ibrahima Fall anglais espagnol ak italien ak brésilien ak ñëpp la war jaaraama Cheikh Ibrahima Fall waaye nit ñi Cheikh Rafal dimbale nag ñu xam ko ban warloo ko alhamdulilah jaaraama Cheikh Ibrahima Fall war li la Cheikh Rafal warloo nag da ngay ànd ak moom di wari ba àjjana Fall jaaraama Cheikh Ibrahima Fall képp ku di jullit ak képp kuy waaji doonu jullit war na la imaamun
maam ko bépp muridu Cheikh Ibrahima yaay kansul maqaami dunya wal barzakh wal aaxirati bi ngay Cheikh Ibrahima Fall yaay ñàkk Cheikh Bamba ñàkk muridi waaju la ñàkk gi daal di yàqu Fall Cheikh Ibrahima Fall yaa wane siraatal mustaqima ilal jinaanillaahi yàlla mooy karim Cheikh Ibrahima yaa xar sunu xol yi def ci iman yàlla la baaxee def la ngay xutbu samaan Cheikh Ibrahima waaju la gëmul ba faatu yomal xiyaam du tàbbi aljannat laay waaw dañoo war a bàyyi Cheikh Rafal mu nokkas ñu ku tedd ki ban gën a saf nokkas yi ñuy def ci ay ceeb ak yooyu ndeysaan waaw nañu maam nokkas ci ku tedd ki waaw ban saf sap nag waaw ndax li may faral di wax naan saf-safoo mooy Cheikh Ibra Fall saafonte sàppalante mooy Cheikh Ibra Fall moom rek moo saf ci Ahmadou ku taxoog moom mu safal la nga saf bay mën a safal ko safut waaye di sàppali ko safoon waaw bàyyi gars yi ne ma bàyyi Cheikh foo jëm man leen takk jóg wala takkati jóg ñoqali anema waas dolli ci barkeb ki yor ndool lañ dolli muy Cheikh Rafal daa bay maam Seynabou Ndiaye ki jaayanteeg yàlla jaay yàlla jënd am njaayam mooy Cheikh Ibra Fall kon fii ku àndut ak Cheikh Ibra da ngay lambule kon la gën ba gën ànd leen ak Cheikh Ibrahima Fall fu ngeen jaayee mu jar loolu mooy dëgg ngëneel la man nag daanaka nii nga may gis ne yéeg bu amut escalier laay yéeg gars yi duñ koy ñeme en général waaw man damaa connecté ak maam Cheikh Rafal wax naa ko Tafa Wàllu sànn man nii nga may gis nii fi mu toll damay branché lewu waaw da nga maa fekk nag branché lewu ma lool damaa xaw a laal courant bi tuuti nii rek waaw waaye man damay branché lewu waaye gis nga maam bu roofee dëgg yëf yi ba mu yegg ba roof googu yegg sëñ bi roof daa am solo bu ko roofee ba mu yegg maa gën a saf roof lu leer laa la wax en général ni mu koy yëgi dëgg mooy ci waar bi ci barkeb ki ñu warloo waar wi ñu war waar yi neen nangu ci waar yi tuddoon wàccoog waar yi ba ëllëg yomal xiyaam waar wi de waar yi ku warut ci ki waral waar wi nag Fall war a googu waaw war a googu bay warri waaw kon nag Fall wax leen ak ki waral waar yi muy Cheikh Ibra Fall waaw moo waral waar lam yasal yuduri xaada fi lasal Cheikh Ibra Fall lam yasal yuduri xaada fi lasal man shakka Cheikh Ibra Fall neex yusi tariqatil kamal di jolli ilam yutub li sil jalal ya sabar xadukal waay ngelen ci waay nan daan daje naani butel yaa tax ba diine di fa leer Fall Njaga yaari pexe diggante sax ak sugeer dan daan daje ka fali buur yaa tax ñu jébbalu fa teel tuxal nga boor ma daan toxe fa waxtaane Sëñ Tuubaa Cheikh Rafal di naan café tey kaf ak jaami yàlla yi ku nangut a kaf sax ñu fexe ba ngay nangoo kaf di kaf ak yow nag soal di ko defee bàjj na rek doole Mamadou Sa ndeysaan jërëjëfati Baye Cheikh kàddu yi rafet na am na solo bu baax a baax Baye Tafa Wàllu turu yàlla bi tamit am na solo bu baax mu mel ni tey moom talaatay maam Serigne Fall dañoo am ay gan lan am ndeysaan doo boo déggee turu yàlla bi ni muy jibee ak ni ko Baye Cheikh di àndandoog Baye Tafa Wàllu tamit loolu ak tawfiix la ak jaayante la ci saa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babou Dine ndax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babou Dine mooy fekk ak njabootam rek mu daan leen di boole kon ñun ñi def plateau bi yéen ñun invité yëpp ak ñi nga xamante ñoo yor tamit wàllum cadreur bi ku ci mel ni Baye Góora ñu ngi koy ziar mooy bu baax a baax di rafetlu liggéey bi naam ñun la ñuy gis suñu jëm rek waaye ña ca ginnaaw di def liggéey bu rafet ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di ziar tamit maam Cheikh mi ne ci wetam feggoo moom di ànd ak moom ci liggéey bi soxna Dior ñu ngi koy nuyu moom di ko ziar bu baax a baax di ziar tamit DG Baye Bassirou Mboup ñu ngi koy nuyu teg di ko ziar ak équipe technique bi yëpp nga xamante ñi ngi ci biir Diourbel 7 TV télévision bi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax Baye Fall moom aw waxtaanam comme fi la waaw comme fi boo jëlee ndox dugal ci biteel bi jël daqaar ji nokkas ci laa ci tuuti soble ne ko kaani kaay mu ñëw nga ne ko ci pëy amus poobar tuuti ne ko ci pëy boo ci mënee laal ak jëmon ne ko ci pëy loolu xanaa dina saf de loolu sax waxtaane Cheikh Ibrahima nag noonu la mel la Baye Fall waxtaan nag bokk nag ñi nga xam ci ni moom dañuy kii ak yooyu am na ñoo xam ne nag seen koom seen njambaan seen waxtaan njambaan la rek ju am daqaar nga laa ci tuuti ak suukar man xamum woo waxtaan nag kii ca ña koy def waaye man waxtaan wi ma xam mooy noonu ndox kaay mu ñëw nga ne ko pëyi ci biteel bi daqaar kaay mu ñëw nga ne ko pëyi ci biteel bi laal ci tuuti as jimboo akus beneegar laal ci tuuti as soble su ko defee moom day saf ndeysaan mi ngi noonu kon gars yi dégg ngeen li Baye Cheikh wax ndeysaan waaw kay moom nag ko dégg surtout Baye Cheikh Ndaw la moo tax ñu am sañ-sañu bi nga xamante ni moom lay yoxe
ndax ku ci nekk gis nga ni maamam daan defee jëflanteeg mbokki taalibe bi nga xamante ni ñu ci bëri dañoo amoon ay tawat yoo xamante ni am na lu mu daan jëflanteeg ñoom suñu borom di faj seen tawat am na ñu ci bëri nag ñoo xam ne saayir bi la ñuy gis mais dëgg-dëgg baatin ba moom mi ngi ko dëxëñ di faj lu baax a baax Baye Cheikh dañuy ñëwaat tamit ci Baye Babacar Ndaw duñ fa jógee ndax damaa dégg sànq nga wax ci digganteem ak Serigne Touba may no laaj ba xam ci Serigne Touba fa la tërbiyoo wala ci maam Cheikh Ibra Fall la tërbiyoo wala fa la tërbiyoo ba am ci ki nga xam ne mooy Baye Cheikh na mu jox ko sa maam Cheikh yaa may dugal ci ruq-ruqaan yu garaaw nag damaa ruqiwut ci ruq yooyu de maa ngi ruqe ci yeneen ruq waaye nag daal fi may ruqee daal xam naa waaw moom nag boo dee xool nag wax dëgg yàlla lim am mi ngi ko amee ci Serigne Touba waaw waaye teqamtalu ma nag ci moom la waaye ci moom rek la mën a tërbiyoo ndax ceddo la woon ci ceddo la woon Baye Babacar Ndaw Babacar Ndaw ceddo la woon dégg naa loolu bi ko Serigne Touba omatalee boppam nag ba mu ñëw ci moom la ko kiit la ko tuubal daal la maam Babacar Ndaw jébbalu ci moom mu daal koy féetale maam Cheikh Ibra xam naa nag gëm naa ci Cheikh Ibra leen ndax fii ñëpp Cheikh Ibra la ñuy tarbiyoo sax ndax bëgg na ni mu doone woon ceddo ba ñëw ci sëñ Bamba sëñ Babacar Ndaw la tuddoon wala weneen tur la tuddoon kii Sapot Ndaw waaw foog naa Sapot Ndaw la tuddoon waaw Sapot Ndaw waaw loolu daal day mel ni maa ngi koy tàq Sapot la waaye Sëñ Tuubaa moo ko tuddee alaaji maam Babacar Ndaw waaw di ndawul Cheikh Ibra nag waaw mu amee waat ca leneen ndaw Baye Cheikh Ndaw di ndawul Cheikh Ibra Fall daan dawalal Cheikh Ibra Fall di yeb gaay yi di leen yóbbu àjjana nu ne la yebe gaay yi nag man nga ko romb fat mu xool la xam ne yow mii jege nga sawara mun la saw nàngam mën naa cee jaar nag comme ñu doon jaare waaye nag man léeg-léeg damay jaari nu ma xam ci nii dafa am lu ma ciy sóoraale waaw comme que télévision la ñëpp a ciy jot waaw déet man dawuma yooyu sax waaw du dëgg xam-xam dëgg-dëgg baatin bi ñoom saayir bi la ñuy jàpp yëg-yëg laay doxee dëgg la suñu tooy su ma ko yëgoon léegi ma ne ko rajax fii dëgg la waaw man yëg-yëg laay doxee ndax vidéo yaa ngi circulé man dama koy def ci samay téléphone di ko jàllale maa ngi ciy dégg lu ne nag waaye ku defut doo dégg dëgg la waaw ku defut doo dégg ku waxut duñ la tontu dëgg la xëy na man maa def ci barkeb ki def tax may def bu dóor ak moom du ma def ba kenn di ma kii ak yooyu dégg nga waaw waaye mun di ñàkk boo nekkee ci mbir ma nga nekk xam ko loolu moo am solo waaye ña lay ŋàññi ci mbir moomee ak di la ca xas ak di la ca doyee dal ñooñu bu leen lijjanti boo newee ci yoon wi neel ci yoon wi waaye bul gestu waaw Sëñ Tuubaa nee na yoruma tànk ginnaaw tànki ginnaaw tànki kanam laa kon Sëñ Tuubaa léppam kanam boo ànd ak moom yow kanam rek dëgmalal sa kanam bul bàyyi xel li sa ginnaaw dëgg la waaw adduna nag moo baaxoo léeg-léeg nga wax sa benn wax ñu jël wax boobu noonu di ko def nii fu nañ ñu jëmale ko fa léegi nag ñooñee ña koy def mooy seen dégg-dégg la foofu lañ ko mën a déggee ku nekk ak sa dégg-dégg bu wax jibee foofu rek nga koy mën a déggee mooy wax yi may wax naan lëf bu ruqee day mën a xam lëf yu ruqee yi waaye lëf bu ruqewut mën da xam lëf yu ruqee yi loolu ci émission bi la faaw ñu leeralaale ko mu leer waaw dégg nga xam nga yow fi nga nekk ma xam fi nga nekk du ma jafe pour ma ñëw foofee waaye yow fi nga nekk tafaawaalo xamul fa nga nekk day jafe tafaawaalo ñëw foofee mooy lëf bu ruqee day xam lëf yu ruqee waaye lëf bu ruqee mënta xam lëf yu ruqee ba tey ñuy ñëwaat ci baatub lëf taxaw ci baatub lëf baat la boo xamante ni dafa ëmb lu ne léegi li ëmb lu ne buñ ko tekkee ku nekk yaay choisir jël sa lu la neex moo tax sëñ Moussa Ka ni na ko ca way wa sa ndaw da daan dem ba Gabon di yóbbu ay saaku yu rong di war ca gàlle yori bong doo denc lëf ba muy maxe man maa ko ca dolli ne ko ka wax nga dëgg li tax ma dolli ko ca nag mooy man damay connecté ak Cheikh Ibra léeg-léeg du chaque jour nag waaw damay connecté en direct Cheikh Ibra Fall waaw man maa ko ca dolli ne ko kàddi wax nga dëgg lëf lu mën lëf jurut denc ba muy maxe yàq la daane ko lëfi sëñ bee mati lëf nag ku ko lëfoo ami lëf ku ko lëfoot ñàkki lëf ba faaw dutu ami lëf ndokk ñun lëfoo nañ lëfi sëñ mu suñu lëf ba àjjana léegi nag ku nekk yaar sa dégg noo ko déggee baax na waaye Fall ñun ko déggee ñun fa yàlla c'est moo fa yàlla rek nii laa koy waxee wax dégg waaw waaye Baye Cheikh Ndaw jàmbaari Cheikh Ibra Fall la woon Cheikh Ibra Fall jàmbaari borom Touba la woon borom Touba jàmbaari yoneen bi la woon yoneen bi jàmbaari yàlla la woon léegi génn buum la kii yor buum gi mooy yàlla dana yónneen ngoyal te jiitu ci ngoy gi Sëñ Tuubaa ñëwaat topp ci ngoy gi Cheikh Ibra ñëw toppaat ci ngoy gi Baye Cheikh ngoyaat ngoy gi su ko defee gars yi ngoy nun nag jërëjëf mbokk yi ndeysaan comme ni nga ko waxee leer na dañuy ñëwaat ci Baye Cheikh mais dañuy dem rési daal di ñëwaat seetaan publicité daal di dellusiwaat ci jotaay bi publicité kon lépp di Cheikh Ibra Fall insha Allah publicité wa jërëjëf Farisi ci taxawaay bu rafet bi nga xamante ni am nañ ko ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen béggaat bu baax a baax di rafetlu tamit suñu partenaires yi nga xamante ni ñoom la ñuy àndal ci émission bi ku ci mel ni
seen cuuraay ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne ñu ngi koy jàpp ci télévision bi am na solo lool di siyaar tamit cosmétique ndongo daara waa kër Serigne Saliou ñu ngi leen di siyaar ñoom it di leen bégee di leen jox seen yëguwaay bu baax a baax di siyaar tamit cosmétique bi nga xamante ni mooy bi nekk sëñ Abdou Lahad ñu ngi leen nuyu bu baax a baax messerie Serigne Abdou Lahad ngeen baal ma ñu ngi leen di ziar bu baax a baax tamit di leen bégee te di rafetlu taxawaay bi ak pasote ak jaayante gi nga xamante ni ñoo am ñu ngi leen wax nag ubbil na leen seen i buntu képp koo xamante ni tamit yaa ngi am ay publicité yoo waru def ubbil nañ leen suñu buntu boo leen xoolee ci numéro yi daw ci barre écran bi rek incha allah ci kàttanu yàlla bu nga jokkoo ñi nga xamante ni ñoo ànd ak liggéey bi am na solo baax a baax di ziar tamit soxna Fall bi nga xamante ni mooy soxna Diouf soxna Jëgg moom Baye Bada Diouf mi nga xamante ni wax dëgg yàlla talaata ji saa bu jotee mooy defar café gi daal di ñu ñëw indi ko te amul dara loo xamante ni séntu na ko ci ngërëm ma Serigne Touba am Serigne Fall ndax bi ma ko waxee da dama ci 4 Serigne Fall chaque talaata maay defar café gi kon soxna Diouf ñu ngi koy ziar baax a baax di ko gërëm di jaajëfalaat baax a baax mbokk taale bi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan ba tey ñu ñoqali rek waaw ñu ñoqali waat rek ci sama am Serigne Fall dañuy ñëwaat ci ki nga xamante ni moo war a jotaay bi tey muy Baye Cheikh Ndaw mooy Cheikh Ibra waaw Cheikh Ibrahima Baye Cheikh waaw dañuy ñëw ci Baye Cheikh Ndaw la rek bu ñëwee ci Baye Cheikh Ndaw tëjee ko sama am Cheikh Ibrahima Fall dama bëgg nga xusal ma ci Baye Cheikh Ndaw lu yaatoo Baye bala nga ñëw damaa bëgg Baye Tafa moom daan ni der ñoqali waaw daan ni ñoqali daal takk jóg waaw sant Bamba war na noo la ilaha illallah sant Bamba war na noo la ilaha illallah la ilaha illallah Mam Sera Fall boori jaal la ilaha illallah la ilaha illallah Fall nga yaram Mam Sera Fall boori jaal la ilaha illallah Cheikh Ibrahima la xamul woon Fall nga yaram billahi Fall góor ñi doo seeni morom la ilaha illallah Abdi Musa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Fall la ilaha illallah la ilaha illallah Fall la ilaha illallah la ilaha illallah Sowru Fall góor ñi doo seeni moom la ilaha illallah Maam Sera Fall billahi Fall góor ñi doo seeni morom góor waaw góor ñi du seen morom moom kay du moromum kenn sax waaw waa kaw ak waa suuf ak waa fépp ndax li may wax naan àdduna 4 àllaaxira 4 Bamba numéro 4 même yàlla sax 4 kaate na lool Fall ci yàlla gars yi ne ma Baye Cheikh lu waral loolu ak wax ji fu mu jëm ak noo ko waxee ma ne ko waaw ni ma ko waxee de mooy àdduna 4 xibla yi bët gànnaar bët saalum 2 penku saw 2 2 plus 2 égale 4 Bamba numéro 4 bureau ba ca Ndar numéro 1 jóg numéro 2 jóg 3 jóg 4 Bamba roofu te doonutoon numéro 4 nag la tax mu roofu nag daf leen di wax yàlla ji nee na leen yàlla 4 la te soriwuma loolu la leen Sëñ Tuubaa di wax waaye gars yi déggun li ma lay wax nii du tamaa toog ci nit mu wax ma ko de damay dox ci marché bi njaarim ba ci yàgg ma connecté ak Maam Cheikh Rafal maam branché ma ko mooy àdduna 4 àllaaxira 4 Bamba numéro 4 même yàlla sax 4 kaate na am na leneen lu ca toftaloon nag waaye loolu dama koy sàng ba ku ñëw ma waxee la ko nii sans média leer na léegi yàlla 4 mooy lan defuk yàlla ak dindik yàlla ci kenn képp kot dong la nekk muy Sëñ Fallu borom dindi
mooy borom na am mu am borom du am lum amal mu am lum amul du am falloo ñu amal ban am di am lépp bu doon ak fallu tus tas du am léppay saaroo roy ci fallu galas bàyyi mbenn la ñu war ku wër ta wàcc yegg àjjana waaye ku ci wër feneen foofee am na neen nu ma koy waxee waaye ba tey dama koy sàng ba yéen loo dem na xewali baawaan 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 te dootul jeex abada ku sopp Serigne Fallou xewal loola loo dëddu la day laa mën a daa Serigne Fallou fii xëy na mën a daa tànneef ya xam na nu la noo wax borom nguur ga gaaw koo def na yaay ka jubóog wa axlu diiwaan seen mbooloo ma xam nanu la bayti wilaaya ci yaay yor fondu mag bu wér sërif nga yaay jiite mboolem ku ne wàlli wula gaal gaa ngi nii teer ku nekk ba tarde yaa xale yëg ku dugg ci gaalu sëriñ bi Alaaji Fallu Mbàkke agare la Badru Musaa Kalla mu laay njambe del marsal Seex Musaa Mbàkke saadi buuri jaal ndeyam ja moo njëkk a dañ Sëriñ Tuuba cerem leen taalaale fa léegi Tuuba mos la sol gaalaali Sëriñ Baara Aminata Lo Seex Musaa Aminata Lo soxna Aminata Lo moo jur Sëriñ Baara na ngeen gëm yàlla te wattu yi tereem tam moytu yi mbugalam te bàyyi gaañu baax ñi ngeen di yàq na ngeen di laab te fonk waxtu yu juróom te bàyyi jëw te bàyyi fen te bàyyi jëw seeni morom murit bu nekk lu mu yéene boppam lu metti metti na ko yéene mbokkam ku yàlla jiital ku ko jiital jiital ku ko ginnaawal des gannaaw fa juutu sëriñ bi doomam yi na leen jiital di leen siyaar mbir yi buñ ko juutal loo dem naa xewali baax te dootu jeex abadan ku sopp Sëriñ Fallilu xewal wër laa wër a waay ba tey ñoo ngi ci ñoqali gi rek ku mën a ñoqali daal nga ñëw ñu dem rek ku mënta ñoqali nag toogal xaar ñu ñëwaat nag ba keroog ngay mën a dem Fall ci barkeb ki dem tax ñuy dem bu dul nag ak demam kenn du dem muy Cheikh Ibra Fall daawee maam Seynabou Ndiaye léegi ba tey ci kaat yi lañ nekk yàlla kaat la noonu xam nga danga may bankal sa benn baaroom muy defuk yàlla ak dindik yàlla ci kenn la nekk muy borom dindi sëñ Fallu Mbàkke ba tey ñoo ngi ci talaatay maam Cheikh Rafal ñu bàyyiloo ko xel ñëpp ndax Cheikh Ibra waral lépp waaw Cheikh Ibra waral lépp ndax ki ñuy wax muy sëñ Fallu Mbàkke dafa ne jaay naa sama jural di ndek taalibe jëlaat njëgg a jox addiyee sëñ Bamba ba tey la tax mu def loolee ka tax loolee tax mooy Cheikh Ibra Fall bu doon moom du tax ndax ak taalibe buñ koy wax mooy Cheikh Ibra Fall moom la ko suñ Tuubaa seeral te moom dong moo ko amee léegi keneen ku koy am nag ci am gi ko Cheikh Ibra Fall amee ci ku tedd ki ca nga koy amee feneen foo ko am loo fu dul ci Cheikh Ibra Fall doo amuk taalibe loolu nay leer waaw fii képp koo xam ne joxoñ nañ ko ne am nag taalibe boo ko toppee ca taalibe gu mag la jëm muy Cheikh Ibra Fall maam Cheikh Ibra Fall muy taalibe gu mag gi ku tàllu nag ci taalibe gi ñu tàll ci taalibe gi nga tàkk ci taalibe gi tey taal ci taalibe gi ñu bokk na di ko tàll ci taalibe ba ëllëg yawmal xiyaam ci kanam taalibe gu mag gi muy Cheikh Ibra Fall bankal ma benn comme benn jàll na muy defuk yàlla ak dindik yàlla ci sëñ Fallu Mbàkke la nekk nga ñëw ci sañ-sañu yàlla ci Cheikh Ibra Fall la nekk ndax lim sañ adduna ak alaaxira ku dul moom sañoo ko nga ne ñaar yërmande yàlla ci sëñ Saaliw la nekk ndax moo wax ci làmmiñ daal di ku dul yàlla ëpp ma yërmande ci jaam ñi bankal ñett nga ñëw ci jëmmi yàlla ji nag ahmadu yàlla ji mat sëkk mooy kaat yi leer na xanaa nañ ak sa naññi joojooy baax Fall waaw Fall waaw naññi jeey baax am ñoo xam ne boo leen leer da naan la waaw yam ci déedéet da nga naan naññi waaw ndax fi ñu te lamp bi lu mu leer lamp gën na koo leer waaye lamp bi tax lamp yëpp leer mooy lamp Fall Baabul Muridiina daa maam Seynabou Ndiaye jàmbari góor ñi daa mel da nga xaw a yéeg nag waaw da nga xaw a yéeg nag bu tuuti nag jàkkaaroo caméra bi bu ko defee mbokk télé bi yëpp mën a jàkkaaroo sa jëmm ji waaw daa mel da nga xaw a ñëw ci man damay biij biij da nga yéeg kay damay biij biij waaw ndeysaan sees la ndeysaan seesu Cheikh Ibra la man Cheikh Ibra ci man lay toog ab sees laa di ndeysaan mooy gisoo ndeysaan ak a déggoon jamono maam Cheikh Ibra Fall danaan toog ci sees buy wëndeelu
di wëreelu ndeysaan kenn du sonal ku nekk fa nga toog ngay toog lay sa wàll ci maam nga jël ko chaise roulade waaw bu roulee ba fii wax ak ñii roulee waat wax ak ñii roulee waat wax ak ñii moom Cheikh Rafal rek moo dégg mos naa ay Yaram Mbay coow li bëri na lu gaa yi wax ci Yaram Mbay ne ko waaw Fall de am na ci ñeneen ñi ne amoo bopp mooy da ngaa dof Cheikh Rafal dégg ci xel mu sell mi moo tax wax daal ku nekk ak na nga ko dégg rek dégg nga moom ñee nañ ko waxee mooy dañoo jubloo wax ne Cheikh Ibra dafa dof waaye Cheikh Rafal ci dégg-dégg bu sell mi Yaram Mbay wax nañ dëgg de aw ma bopp de waaye bisi ñëw ko bopp da nga yenn bàyyi naa sama bopp Sëñ Bamba mais fi ku bàyyi sa bopp Sëñ Bamba sëñ bi daloo ci di ndeysaan waaw dalluwaay bi dëgg mooy Cheikh Ibra nañ ci way deng waay ngir feesali ci dalluwaay nee nañ der waay ndeysaan waaw waye leen maam ku bëgg a waay wayalal maam waaw ku bëgg a waye di nag Faal yow doo wayal maam góore yow yaa ngi wayal maam ba ak sa ñi mel ni yow tamit ñi ngi wayal maam waaw doole Cheikh Rafal nay neex nay jolli dee sax rek bàjj na rek doole Cheikh Rafal ci maam Cheikh Rafal ndeysaan waaw maam rek doole maam Cheikh Rafal xam nga maam xit maam nag mu gën a góndi xit mag Cheikh Ibra Fall gi ndax moom ni muy liggéey moom liggéey ci moom la tàmbalee ci moom la yem liggéeyal yàlla bu ne liggéeyal yàlla nag mooy liggéeyal Sëñ Bamba waaw Sëñ Bamba ak yàlla lenn lañ waaw ba ñuy xel ñaar naan Sëñ Tuubaa yàlla ñu ngi koy wax yàlla ñi bis ñëw mu wolo mag ñi daal ni utal leen ma suukar ut ndox ñu indi ndox indi suukar mun leen jël leen suukar def ci ndox mi ñu jël suukar def ci ndox mu ne xuy leen ko mu see ñu xool ko mu see mun leen ani ci yéen ñi ku ma ci mën a tàqaleel suukar sa ndox mi am ca man kenn ñi mënuñu ko Mbàkke Balla mun leen na ngeen xam ne jëmmi Ahmadu ak jëmmi yàlla ji noonu la demee kon yàlla génnul Ahmadu génnul yàlla kon yàlla ji la rek Faal ci yàlla waaw ñu bàyyi xel loolu xidma moom Cheikh Ibrahima ci doy Cheikh Moussa Ka indi na ko ci way wi sa ndaw da daan dem ba Gabon wala sax ba mu ñëwee Mbàkke Bawal daf ne na waa kër gi bàyyi wal man Cheikh Ibra Fall naay soq tey rooti di wal boo leen liggéey di ko joxe mais góor a loolu mosu nga koo dégg ci bàyyi kenn wala maami kenn ci Cheikh Ibra Fall rek nga ko dégg way wi sax commencé wut foofu mos nañ xibaar ak njëbbaloom bay wax ne yàlla mii ko moom yàlla moo ne ko gi ñoom ñaar dañuy waxante di ji ma réeralante waaye am na ci ñenn ñi xam nañ li xew sëñ Bay Saar bambaay borom saxaar gi baaba naam saar yàlla ngéey léegi ane lan la ko suñ tubaab wan ba tax mu naan ko yàlla ji kum ko wanoon sa baay tamit noonu lay demee loolu na leer ñëpp dégg nga la ko suñ tubaab wan ba tax mu naan ko yàllaa ngéey kum ko wanoon suñ tubaab kum ko wanoon tamit noonu dong lay demee Faal waaw ba suñ bi daan jël suuf di ko def ci gémmiñ gi mu jëlaat suuf soosu di ko def yóbbu ci marché naan suufu si yàlla ku bëgg waaw ku bëgg suufu si yàlla ak jaayante la waaye nag dafa am loo xam ne ci nii ak ndimbalug jàmm bi moo la ciy dimbali ak ndimbal rekk la ciy dimbali ndax Cheikh Rafal nee na doom xel la ca ginnaaw xel di xel-xeli loolee noonee romb naa loolee kon Cheikh Rafal fan la ne ci yëg-yëg lu ñuy yëg la maam ku ko yëgul nag yëgoo ko maandul ay waay nañ maandu te yàlla tax nañ maandu li nga xamut maandu ci li nga gis njabootu Cheikh Rafal di ko def xamoo ko maandu ci moo gën ngay sikki sàkka ak nangam ak nangam yooyu mat naa bàyyi xel am na ci bëri ñoo xam ci nag buñ amut sens dëgg ci Baay Faal la ñuy jaaree dem sawar am na waa ji nag nee na ma dee ko woyofal ma ne ko déedéet dañ ajut woyofal nañ koy diisal noonu ngir muy diis ci ñoom man naa sax ñu tiitaa ngi dugg leen ci diisaay boobu noonu ba waral ñu wàññeeku loolu ñu bàyyi ko xel waaw ñàkk jariñu nag lañ wax waaw ñàkk jariñu ki ñàkk jariñu nag ñuy ñàkk ci ñàkkam di jariñu mooy Cheikh Ibra Fall waaw li ma naan man ci manuk Cheikh Ibra xam ci xamuk Cheikh Ibra tabe ci tabek Cheikh Ibra yaatu ci yaatu Cheikh Ibra liggéey ci liggéeyub Cheikh Ibra Fall noonu la demee dégg nga lu fi waaye def rek ci defuk Cheikh Ibra nga koy defee ndax moom moo def lu ba yàlla defal ko mbiri jaam ñëpp mooy comme li ma la wax sàng ismu Ibrahima Fall waxut jëfi Cheikh Ibra Fall ismu Ibrahima Fall turu maam Cheikh Ibrahima Fall miftaaxun caabi la bay ubbi bi kulli baabil jinaani la wax bi kulli baabil jinaani mooy bunti àjjana mooy caabi bunti àjjana yi waaw loolu kon koy Fall kon koy kooku mooy mbir mi Cheikh Ibra mooy mbir mi kon nañ wax ki mbir mi kon waaw kon bismillah ci daa mel ni tey de moom talaatay tey moom yëngu na lool wax dëgg yàlla tey de moom daa mel ni am gan koo xamante ni moom man nag gan lool waaw jël lëf rek tàmbal ci lëf la yëngal lëf li mu mën laa juralaat yeneen lëf nay lëfe Fall man dawuma daayuma de Fall waaw loolu de boo ko déggee moom ab sañ-sañ dëgg la ñuy waxee ndax mooy ki nga xamante ni mooy Baye Cheikh Ndaw di turandoom di maamam moom sañ-sañ la daan doxee ci sa maam Cheikh Ibrahima Fall na ba mu dina
ba dégg naa ci ab taari sax ñu naan ku tedd ki Baye Cheikh Ndaw daana génn gis ku teg tànkam teggi ko mu xam ki ñaata at lay dund wala bu dee dina dem sawaram di ndax dama bëgg ñu leeral ci loolu fa mu ko doon defee sax daa yéeme di mut ba am ay 20 ans di mut ba am ay 30 ans di mut ba am ay 40 ans di mut ba am ay 50 ans ci juróom-ñaari at la commencé def loolu ci tànk bu jaar ba jàll mu ñëwee xool tànk bii dana doomi diw ak diw de la bërëb sàngam la dëkk de ay atam nii la toll bu fekkee sawara ñu mën a doom di kii sawar nituk sawara la bu fekkee aju mën a doom kii di nituk àjjana nee na yàlla may na ma loo xam ne bu fekkee àjjana jëm mën naa koo dëpp yóbbu ko sawara wa ilaa mu jëm sawara ma dëpp ko yóbbu àjjana nee na yàlla may na ma loolu waaye loolu nag génnut Sidi Ibrahima Fall lamp rek la aboori jaar rek la moo def waral lépp waaw moom rek la ba mu ñëwee Mbàkke Bawal waaw moom lay wax moom daf ni waa kër gi bàyyiwal naay soqu tay rootaka wale boole liggéey di ko joxe maam Seera Faal lamp lu ba ma wax mu daal di naaw fër foore ju rëy ji sant saa waaw yëfi saawut naa ko daat ngay dellu gannaaw jàngil murid tuddum texe mboolem murid di ko soow mboolem murid di ko soow mu soobu far ba jiitu leen sax ba mën naa leen kii ëpp na leen leeram bu rëy kii war na leen faal fu mu toll xol day noxee ndeysaan góor mos nay xibaar ak njëbbaloom ci nga nekk noonu bay wax ne yàlla mii ko moom yàlla moo ne ko Ahmadu Bamba la moom raasi ko jox ko say pexe mos nay xibaar ak njëbbaloom bay wax ne yàlla mii ko moom moo ko ne Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe mu tegtal ko yoon wa ab murid bi aw ba raw pexe marit ba am ngërëm bari murid te duutu ree te dootul ree du tex texe yéen moo liggéey fanaa nelaw gaa yi nelaw ba naan xulee ba luy ginaar nekkul kelee moo ko xewal daawul doxi moo fa xewal nuyoo diraa moo tere wuyoo naan fekkoon nañuy jàng fa maam moom murit di fexe mboolem murit di ko soow mu mel ni dox bu mat a yeew ba mujj far ñëpp ne siiw jël meloom yi far di ko doxe mu jiitu far amul moroom Cheikh Ibra lay wax de Bamba ne leen kii ëpp na leen waaw mu jiitu far amul moroom far gëni mbokk gëni doom jaaraama xaadim wàcc nga wàccaar ak taxa ci la nga wax yow Cheikh Ibra Fall musuloo juyoog ndigal naka nga jóg taxoog ndigal ku xaw sa boor duñ ko mbugal garmi yaa tax ñuy texe nee na ko Fall am ngay dërëm de am ngay ngërëm waaye jël ngay dërëm jënd ngërëm loo ma sax am tàbbal këram ay junni Fall nga daan joxe na xaddi yey giléem yu safi ngurdu safi koom soldaar sa yaa joxe sa doom faddilu Fall am nag texe waaw gars yi nañ wax ak kooku Fall ndeysaan kenn xam lu mu doon déedéet mëneesul xam lu mu doon Cheikh Ibra Fall billaahi adduna nag ba ci àllaaxira gi sax ndax Cheikh Ibra mën nañoo xam li mu doon lay déedéet du lu ni xam faat na dañuy coppati rek waaw di ngay coppati rek boo nee coppet ci cuuraay ni ko pëy ci saxaar li nga ne coppet ci cuuraay ni ko pëy ci ànd bi rek loolu rek la mën a joxe ndeysaan waaw ndeysaan dégg nga li nga jëlee ci géej gi xam nga ne lii jëlee naa ko ci géej gi waaye xamoo tamit lu toll ci géej gi Cheikh Ibrahima ko ndeysaan boo tangee ñaari pan boo tibbee ñaari pan ci géej gi man ngaa xam ne des ci géej gi Cheikh Ibrahima kon ndeysaan waaw du kun xam du kun mën a xam man nag gars yi dañ naan àllaaxira sax waaye àllaaxira sax dax dana xam maam ci yàlla waaye nag moom mooy responsabilité Cheikh Rafal mooy responsabilité li tax mooy responsabilité mooy moom fa mat a jëlee responsable fa la jëlee responsabilité daana wax ay doom ëllëg yow man xiyam koo joxoñ na ko yow mën a du man waaye Ibrahima Fall kon ma yow la man la ñi mu responsabilité koo koy responsabilité te taxawaay bu yàgg ba te metti loolu nag Fall koo daw jug ba ci sax am na ñoo xam ne seeni sëriñ bu leen jub man sama bopp laa tal waaye nan wax ak ndeysaan ki tax ñu tal ko muy Cheikh Ibra waaw moom dawul daayul de ku ñeme la fi mu maam waaw maam la de waaw dégg nga
waaw kon daal Fall ñu bàyyiloowaat suñ bopp xel jëmm joojee noonee ci ni mu soobee yàlla noonee ba mu defee ko noonee kii kenn wurtam noonu ak moom wala sax xëy na mën naa am ñàkk xam la ndax Cheikh Moussa Ka nee na ku réere mbir laajul ka xam xaw ma layam ku toppatul yàlla na toppi waaye yàlla baa lu ko dal bu mu ko xul fa layam nañ jéem a topp yàlla toppi ndigalam te jéem a daw saytaane xammi mbugalam te jéem a roy lu rijaalullaahi te jéem a roy lu kullu jaanillaah alxayri fi maxtaarul muxtaar lëfi lësi nufusukum taxtaar xad jaakum minal ilaahi nuur bamba jagoo kur waa lësin danoor ci yàlla xaadimu rasuulullaah mooy bamba ji bamba la bamba sëriñ bamba laay wayal borom Tuubaa Mbàkke danaa la way xaadimu rasuulullaah moo saxa Seex Ibrahima Faal lamp Faal baabul muridiin man Seex Moodu Fallu Faal man Seex Musaa Ndaw maami Seex Amdi Musaa Ndaw Sëriñ Bamba laay wel borom Tuubaa balay sa danaa la way ndeysaan jërëjëf Baye Cheikh xool sedd na lool barke am Serigne Fall bëggati nañ xool seddati na waaw xool seddati na ndax ñun saa su doon li ci lam doon sedd ndeysaan ak sa ndeysaan Baye Cheikh dañoo bëgg a ñëwaat sa relation ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi mu fi bàyyi ndax sama waay lan nag bu kër Cheikh Modou Laye Fandar xewlee nga di teew kër Serigne Amdi Khady Fall noonu ndaw yi gis nañ sa taxawaay sa pas-pas ci jaayante te yemaloo ci kër yooyu rek da ngaa jàpp ne maanaam tey lépp sa maam Cheikh Ibrahima Fall pas-pas boobu de daa jiitu ci ki fi nekkal Baye Cheikh Ndaw si Hamdi Moustapha Ndaw baawaan saawan ci mbooleem ñi mbokkal Baye Cheikh Ndaw di doom waaye baawaan saawan ci mbooleem sët yi ci ki jiitu ci sët yi muy Serigne Khadim Ndaw kii ci topp maam Lamp Ndaw ak ña ca toppaat ak ñeneen ak ñeneen waaye man boo dee xoole sax sama pas-pas demut noonu ndax man nitu waxkat laa man waxama góondi ci maam waaw maam nag nee na ëllëg yow man xiyaam kenn du fay wax bàyyi jëf waaye nag attention waaw attention waaw niru ko te doonoo ko waaw doon ko te niruwoo ko dégg nga wax di wér loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ay wax la nag ci biiri wax waaw ko dégg nag tii lañ bët mën nga koo gis mën nga koo lañ bët waaw ndax waaw góor de léeg-léeg nga gis ko ñii liggéey mu toog fa mu toog defut dara nga naan góor mii de ni mu yaafusi fekk góoram moom yàgg naa liggéey raw na leen waaw yàgg naa liggéey dafa am ñoo xam ne yàgg nañoo kafin waaye en tout cas daal pas-pas boobu ngay wax ci si ñam ni la jiitu baawaan sawan ci mboolem njabootu Baye Cheikh Ndaw yëpp buñ mënoon lim dañuy lim waaye da temps bi da ko dut mayee waaye buñ nee Cheikh Amdi Moustapha Ndaw lonk na mboolem kuy doomi Baye Cheikh Ndaw waaye suñ nee Serigne Khadim Ndaw lonk na mboolem kuy sëtu Baye Cheikh Ndaw sëtu Baye Cheikh Ndaw nag mën naa ne mboolem kuy dund Cheikh Rafal yaa ngi ci biir sët googee noonu ndax du caaga ne ay kii ak yooyu noonu déedéet fii li fiy maye du caage maay doomi diw raakal rek la maay doomi diw raakal la da ngay fexee mel ni diw koo laal mu niin baa ko la laal nga niin loolu mooy li am solo ndax Cheikh Ibra Fall santul Mbàkke Fall la sant lim am ci Sëriñ Tuubaa kenn amu ko ci lan moo ko ko may ak jaayanteem diggante moo borom Tuubaa ñeent fukk fanweer ak juróom-ñeent moo leen ñeent fukkeel loolu laa dégg ñuy nettali nit ki nag la ñuy nettali loolu rek ngay mën a nettali waa kay ba keroon nag waaw kay lépp li kii waaye man moom li kii wax rek loolu laay wax ëllëg nag man ngaa amaat beneen xibaar bu wóor ak la ngay wax waaye lépp rek ba tey génnut Cheikh Ibra Fall man jàpp naa ne nee naa lépp lu yenu maanaa buñ ko waxee te Cheikh Ibra waxu ko sax man gëm naa ne Cheikh Ibra ko wax waaye lépp lu yenut maanaa buñ ko waxee bu ko Cheikh Ibra waxee man du ma gëm ne moo ko wax waaw li am solo ba am solo moom booy wax rek waxal moom café gi am na suukar bala ngaa xam ne am na suukar fa nga da ngay ñam café gi soog di xam ne am na suukar waaye boo ñëmul café gi mënoo seere ne café gi am na suukar waaw loolu rek la du leneen waaye pas-pas moom wax dëgg yàlla suñu am di moom ci moom lañ ko rey ak mboolem njabootu Baye Cheikh gi mu lonk yëpp ci sët yi yëpp
waaw man daanaka nee naa leen man maay dongab dong yëpp yéma muy kër Baye Cheikh man maay dongab dong yëpp waaw man maa ngi tàllu ci seenug taalibe rek ngir fas yéenee tàkk ci seenug taalibe tey mën a tàllu ci taalibe rek waaw dégg nga adduna nag loo am da nga gis ku la ko ëppale ak taalibe loo ko yor da nga gis ku la ko ëppale mbaax loo ko yor da nga gis ku la ko ëppale kon am naa yaakaar ne jërut di bàkkoo jërut di wanew jërut di ndamoo jërut ci daroo li am solo ba am solo lépp looy def ak ka tax nga koy def mu leer ni kii defam gii gin defuk suñu borom ngi moom booy boo nga rof ko ca rek luy dugg ak luy génn lu ne mën nañ ko tudde roof waaw lépp lu ñuy dugal di ko génne rek roofam ca waaw ñu bàyyi ko xel bu baax a baax dégg la jërëjëf man nag samay wax léeg-léeg lu leen lañ ciy dégg génn góor xel ko wax na ma ko may wax nii toog gaay mbër ma góor gi di ma xool ba ci yàgg mu ne ma doom de lëf nga ma ne ko lu rëy gaay neen la ngeen góor gi li mu wax Baye Cheikh ma ne leen yéen a déggul góor gi waaye Baye Cheikh dégg na góor gi góor gi dafa jubla wax daal ne dara nga waaw ma ne ko lu rëy ci barkeb ki rëy tax ñuy rëy waaye rëy sorig rëy dañoo rëy ci barkeb ki tax ñu rëy waaye ci barkeb ki tax ñu rëy sorig rëy Cheikh Rafal daa rëy waaye daa sorig rëy waaw xam nga gisoo dafa niroo waaye duñu benn am nañ différence dafa rëy waaw waaye sori nag rëy ndax rëy kenn rek ko jagoo muy yàlla suñu borom bëri na nag ñum sànk Iblis moo daqoon a jaamu yàlla kuy jaamu yàlla su jootal yàlla ndigal lu mu ko jox ne ko su jootal maam Aadama mu bañ koo su jootal looloo ko rocc garaatam waaw kon rëy nañ ko moytu jaamu yàlla bu ne del moytu rëy baaxut mbalaanum yàlla la boo ko sàngoo rek mu lakk la daraja boo ko yutoo mu njett la xam-xam boo ko yàgg ñu mu dëpp loolu ñu bàyyi ko xel dégg waaw Baye Fall nag yombut ba tey ñu taxawaat ci point boobu Baye Fall yombut léeg-léeg ma ne nit yow da xanaa Baye Fall nga mu ne waaw Fall bu wér mu ne ko doon ko lu jafee doon Baye Fall moo jafee doon ndax doo tooñ doo fayuk tooñ ku la tooñ nga jéggal ko sëñ bi loolu jafe na doo tooñ lu doo fayuk tooñ ku la tooñ nga jéggal ko man nag ngeen baal ma damaa mëniwut ci ay Cheikh Ibra def na lee Mbàkke Kajoor nangam ñëw na fii man moom dama koy yëg rek di ko wax waaw te li may yëg di ko wax xam naa ne dañ ma ko yëgal te ka ma koy yëgal nag mooy aji yëg-yëg bu mag bi muy Sidi Birahim dégg nga nu ne lañ koy waxee nag dañ koy waxee di lappi di wax di def nii nu ne daal lañ koy sentir daal dégg nga waaw nu ko waay dégg nag nu ko waay gisee nag waaw bu fekkee nag maam Fall cooli maam Seera Faal cooli Faal dëgg cooli maam Seera Faal cooli maam Seera Faal Amadou Fall Sayer Njaay bi ca ngaay Faal bay naaru degen Faal góor dëgg baayu lala ma farma yaasin daawul mi ci mbul Cheikh Ibra cooli yawa Amadou Fall Sayer Njaay bi ca ngaay Faal bay naaru degen Faal góor dëgg baayu lala Cheikh Ibrahima Faal mas na xibaar ak jébaloom ba wax ni yàlla mi ko moom moo ko ne Seex Bamba moo la moom
raasi ko jox ko say pexe tegtal ko yoon wa ab murit di aw baraw pexe maris bam ngërëm bari murit te dootul lee di tex texi mu tëdd guddi listixaar ba mu xëyee ba tisbaar Sëriñ Maxtaar Ture fa jaar leeram ga woon ko luy pexe Maxtaar Ture nga yori joor yenu ko jëm Mbàkke Kajoor sëriñ ba yónni ko ca buur Cheikh Ibra naa ko foofaxe mu gis fa Seex Adama Gay sànni mbiram daal di ca ngoy mu woon ko Bamba mbër mu rëy sëriñ bi naa ko foofaxe sëriñ bi wax ko la fa moom mu woon ko la fa moom mu xam ne gis na ka fab moom mu daal di fab mbiram joxe. ndeysaan am na solo mu mel ni waxtu yi moo ñu xaw a xoj ba fi ñu waroon a yaatal yëpp sax xëy na du ko mate waaye incha allah di leen di joxaat dij day incha allah talaata beneen émission waxtaani sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lambanou Baye Cheikh looy tàggatoo ci émission bi. li duuf ci nag wi xajandoo si cin li. dañ ko leppe beneen yoon rek. waaw xajandoo si cin li de waaye neex na saf na de. xam nga neex ak saf bukkut. neex mooy lépp lu xeet ak suukar. neex la waaye lépp xeet ak saf moom ay daqaar ak jimb ak yooyu. waaye daal wax dëgg yàlla santaan nañ bu baax. ci dalal gi. jërëjëf. tey ñaan ci daraja xasida yi yàlla bu mu doon suñu mujj gi jotaay. allahumma amiin. ci barkeb ki tax ñuy jotaay waaye ci barkeb ki waral jotaay muy Ahmadou. ki tax ñuy jotaay nag mooy Cheikh Ibra waaye ki waral jotaay bi muy Ahmadou Bamba. ñoo naan Bamba ji Bamba na bambaam ba bambaam Bamba kenn bambalu ko bambaam moo bambaam bambaam ba bambaam Bamba ku mbamblu sa Bamba du Bamba. waaye Bamba nag Bamba na Bamba ñëpp mu ne sa Bamba ngi Bamba bu doon ëpp naa Bamba Bambaay kenn du Bamba kon nag kennal Bamba war na ñëpp. ñoo ngi ñaan ci barkeb Cheikh daaray nii. yàlla nan dolli am tawfiix. di ñaanal ñëpp faju aajo Cheikh rek di am. waaw man nag li may faral di wax dama koy leeral pour ñu déggat ko. man Baye Cheikh samay kàddoo ngi tourné moo xam ci Europe moo xam ci Afrique moo xam ci kii. xëy na nag samay kàddu fu bëri dem na fa waaye jëmm ji yeggu fa. waaye nag képp ku jot samay kàddu ak anam boo ko jotee. mu def laa mu xaw laa frappé. waaw ba waral ngay sikki saaka wala lenn ak lenn en tout cas man lépp lu may def. te yàlla gërëm ko amul kenn ku am maqaam ma taxaw naan la jéggal ma loolee. nay leer wa lépp lu may def nag yàlla gërëmu ko xaw ma waaye la yàlla gërëmu ci man de am naa droit jéggalu ko yàlla jaarale ko ci jaam yàlla yi. lépp lu ma mës a wax wala lépp lu ma mës a def te yàlla gërëmu ko man maa ngi jéggalu yàlla tey di ko jaarale ci jaam yàlla yi. loolu maa ngi koy bàyyiloo xel jaam yi. di leen wax na lii nag message la boo xam ne faaw ma jàllewaale ko. bul jaay sa ngor jënde alal. bul jaay sa ngor jënde alal. bul jël alal mu ko jiital bisa ngi ñëw du too ko tal. xanaa xamu ne di nga tàlli ñareet soo yëngoo dañ laa yëngal. ñu fas yéene laa sang la jullee la. jullee la jëmale la ci biir bàmmeel nga yot fa kan yokk sa borom dimbal na ci fekk loxol borom cey bi ngay nekk ci àdduna soo raale woo sa diggante yaag sa borom moo tax ma ne ko tey sawara wala aljana yàlla xam tey jàmm umpale na nan rafetal xol yi taataan xel yi ci lu baax ku def lu baax am ko fii am ko fan jëm bis penc fonkal ma pencum yàlla mi ba bu su def lu ay caaxaan waaye am na ci Sénégal yi nag dañoo bëri caaxaan mu ne ma ci lan ma ne ko dem soirée wala baal dem baal wala sabar dama jël sax cinéma may ñaaxaat jaam ñi delloo siwaat xel yi ak xalaat yi te bañ a tay si jaam yàlla benn yoon nan war àdduna ba ñëw àdduna war ne billaahi lii moo war mu ne ma lan bokk mu ne ko jëfe ndigal bàyyi tere waaye jamono ji am na ci ku leen digal lu baax ñu ne la yàlla tere ma ne ko déedéet du la yàlla tere kii lu na tegal téeral la lay defee jeex lu baax ku ne ko xam bul jël sa tànk teg ci dëgg neexatul ci ki ko nangul dëgg neexatul koo cox na toll waaye la toll ci def ko aayul waaye tàmm laago la te ngaa saxo baatu laa ilaha illallah ba kër ngay faatu ma ñëwaat sama jëmm ji daani tur wii di faatu heure su ma ko déggee sama xel day dollee dem ci ko faatu su ko defee sama fit na rës ma mel ni ko jóge ci kaw na rës mujj gi sax damay daal di rus mu ne ma ci lan ma ne ko lu bon li ma nekkee woon te daaw ma seet borom bi moom ñëw naa ki ndogalam tey malaaka moo tee ngi taxaw sama kanam nan ma tey la sa bis tey gaawal wax sa soxla tey ma ne ko daanaa tey la sama bakkan ngir bànneex àdduna mu may dëkkal ci lu bon ne billaahi wallaahi bisu réccu ñëw na fekk na jëf fees na
pourtant nii laa daawee solo ak ñoom noonu yi daawal ma digal lu baax mu ko daaw ma tere lu bon ne billaahi ñii ñoo bon man seetlu naa lu tax ma bon pourtant samay waajur bonun samay rakk samay mag samay dëkkandoo man ma ñëw rek bon dem bay tuxi bon di naan sàngara topp sama bakkan muy digal lu bon mooy wéy di dëkk ci lu bon ne yàlla borom bi may ma un affaire ma dellu yeesalaat sama diine sama lislaam aussi sama ngor ak sama jom dellu yeesalaat sama xol ba mu rafetaat mooy wéy di dëkk ci lu baax ba dutuma def lu bon maa ngi leen di seeral ne lu bon lënd maay bàmmeel lay indi nañ jokkoo def lu baax ndax mu indi ñu leeraay bàmmeel cay bàmmeel ak nu mu mel melokaan bu doy waar mën naan sax ëpp nag waar billaay cay man de waaru naa an leen ma waar ñi ma daan dëkk di ma waar mënumaa fexe ba waar waaye bàmmeel ku mu waarul dootoo waar ay mbokk baal dem soirée tey waare ci yàlla moo gën dem soirée royal lu baax romb lu bon te moytu lépp lu xeetoog lu bon ndéem jëf jël la ñuy wax lu ay jëf jël jëfal lu baax te jël te moytoo jëf lu xeetoog mu safaan day gàttal fan di xañ a wër sëg billaahi wax ji day gunn sëg asalaamaaleykum wa rahmatulah. ndeysaan am na solo jërëjëf message la boo xam ci nii mun naa yéene mu jàll na jàll nag ci barkeb jàll jalaaluhu ci barkeb ki jàll ci jàll jalaaluhu ñuy jàll ci jàll muy Cheikh Ibra Fall Babu Mouridina ñoo ngi ñaanal ñëpp fajug aju saayir ak baatin kon nga jox siñ tafaawaalo shukrullah waaw café gi ci télé bi ci TV waaw loolu ñu ngi ciy ñëw kon dañuy bàyyi ba tafaawaalo moom bégee xappi yaatal mu yaatu su ko defee ma ñoq la ci rek ñoqale waat ci yeneen ak yeneen su ko defee ñu ne ko ràpp nag bàyyi ko fa nag ku ñëw bëgg a dugg ñu tijji nga dugg waaw jërëjëf Baye Tafa kon xam naa li ngay tàggatoo yëkkati turu yàlla wi rek ñu daal di wéyal insha allah la ilaha illallah faal la ilaha illallah muhammad rasulullah muhammad rasulullah muhammad rasulullah amam serafal yaa nu tere nu ci jaar namal la ilaha illallah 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 faal la ilaha illallah khairul alamin abaay soda faal abaay soda faal Cheikh Ibrahima yaa nu tere nu ci jaal nama la ilaha illallah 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 allahumma salli ala sayyidina muhammadin waaw Fall ñu ngi sant bu baax di ziar ñëpp di ziar sëriñ Cheikh Ndaara Ndaw la koy def bu baax te dina nangu mi ñu fi dalal noonu tey di ziar sëñ As Baye Góor ñu ngi ziar ñëpp ak soxna si fi fekk ñu ngi ziar ñëpp di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di nuyu waa Njaareem gépp di leen ziar bu baax a baax a baax di leen ñaanal tamit waa télé bi muy Diourbel Z7 TV suñu borom yàlla ful ko ba mu àgg fépp ci àdduna ñëpp di ko seetaan ci àdduna di nuyu waa Njaareem gépp tamit di ziar ñëpp seen ab dongo Moustapha Waalo moo leen mu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jéggulu tamit ndax ay dongalam rek yuy jiim daanaka man mi demewut noonu ak xam-xam bi waaye lu fi jublu ne ñu ngi koy sante sunu borom di ko sante Serigne Touba ak Cheikh Ibra lu dëngit ñoo xam ne doomu aadama moo matul rek ñu ngi koy jéggul ñëpp ziar na ñëpp jaajëf Baye As jaajëf jërëjëf Baye Moustapha kàddu yi rafet na am na solo bu baax a baax ñu ngi lay sant yow it bu baax a baax te di la gërëm te di la ñaanal bu baax a baax turu yàlla wi saa borom gën koo ful bu baax mu gën a yaatu saa borom wéral baat bi guddal fan wi wéral cër yi barki saa maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu di mi ni fi dajale wax dëgg yàlla mën na ni xëy na bi ñu la ko waxee tax yàggu tey mais da ngaa tëj sa place ñëw ngir lan bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall ak bëgg turu yàlla bi ak gëm gi nga xamante gëm ko turu yàlla bi kon yàlla na barke turu yàlla dal barke maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu dina ba Cheikh xam naa yow da ngay tëjale rek waaw lu ko jar rek moo ko jar waaw
lu ko jar jaru ko waaw da koo jar moo tax mu demee nii da leen a jaral yéen itam moo tax mu ngeen bàyyi seen waar nii waaw ndax doomu aadama am na nu muy juddoo daanaka am naa yaakaar ne bu fekkee da nga juddoo ci mag moo xamante ni ak dundam yëpp ak yëngoom ak dalam yëpp Cheikh Ibra la yoon la nga nekk ca yoon woowee waaye boo wàccee yoon woo rek jaar nga ci ñàll te aw ñàll demut fenn loolu ñu bàyyi ko xel waaye santaan nañ baax comme Moustapha Wall mi ko def moom suñu waaye la suñu lépp la lu ne laa ko yàq lu ne laa ko kii waaye nag xam ne lépp moom ca kaw la rek ca kaw la ndax Olof Njaay nee na nangu jël na cërub bañ nit ku nekk tamit lay cëram fa yàlla nangul ko te yàlla tax wàññul sëb cër dara kon képp ku yàlla cëral rek nangul naa sëb cër te ñaan naa yàlla képp koo xam ne tamit yaa ngi dox ci kaw suuf nga nangul mu sëb cër ndax day am solo ndax jaam yàlla li ko yàlla cër boo ko nangul da ngay sonn rek kon ñu fas yéenee doole yéenante lu baax te dimbalante yërëmante jéggulante balante àq ndax jaamu yàlla ci biir jaami yàlla yi mënoo jaamu yàlla fenn fu dul ci jaami yàlla yi maslaak jaami yàlla yi tamit wax dëgg yàlla wàññiwul dara ndax ci la ñu maam Cheikh Rafal xiirtal te it moom la ñu wax kon daal sant nañ mbooleem kulluhum rek kuy bëgge Bamba ak Cheikh Rafal daal jàppal ne tabbi nga ci biir lii nga xam ne ci nii ëmbut lu dul aw yiw jërëjëf di ñaanal Cheikh Modou Mountakha Mbacké dolli di ko ñaanal mu gën fee yàgg donte sax dañ ciy jaar nii waaye moom sëñ bi lu ko soob mu dund ko waaye nag noonu lañ ko mën a waxee liy saayir si rek lañ mën a doxal ndax daanaka àdduna ñu cëpp saayir la ñuy dund sëriñ Cheikh Jëmb kasaalik maam Cheikh Ibrahima Fall moomee mu yàgg fi loolu téwér ak mboolem ndeysaan kullu Baye Fall kullu mbaalam kuy bëgg Bamba ak Cheikh Fall di ñaanal seen Moussa Ndaw moom it nga xam ne ci ni moom am naa yaakaar ne mooy taaw Baye Cheikh Ndaw Baye Cheikh moom maam Cheikh Ibrahima Fall moom mu yàgg fi lool ak mboolem njaboot gi soxna yi kër gaak ñëpp ñoo ngi leen di siyaare buñ jëlee nuyoo beeg siyaar bi teg ko ci ndeysaan ki jiitul kër gi muy soxna Mati Gueye nga xamante ni mooy taawub sëñ bi am naa yaakaar ne nuyoo boobu day àgg ci mboolem soxna yeeg doom yeeg ñëpp rek waaw bàyyiwun kenn ñoo ngi ñaan daal yàlla na yàlla sama borom yokk xéewal yi yokk man gi ak maanu gi ci lépp neexul yàlla li tax ngeen sàkk ko ak li ngeen ciy sàkkoo ci barkeb ki sàkku tey sàkkalaate te la amul benn sikki sàkk muy Cheikh Rafal yàlla lañ ci dollee sàkkal lépp lu ngeen ci séentu ak sax ba lu ngeen ci séentuwutoon man na ko tëliwu ko te am naa ngëm-ngëm bu wér ne dina ko def muy Cheikh Ibrahima Fall ndax jaam bi nag nii rek la àdduna da ngay kii rek ndànk-ndànk boo da ngay jàpp ci gittax bi ba kere nga am yar lépp dina ñëw waaw bañ a yàkkamte dara nag ndax Olof Njaay li Sëñ Fall naan tepp moo gën yuréet moom pëng rek te pëng yàlla nañu ci yàlla musal baaxul kon daal nañ def ndànk-ndànk rek di ko tegu ci rythme bu dal rek su ko defee lépp dana baawaan saawaan di ñaanal ñëpp fa jug aajo say rek batin képp koo xam ci nii bu sa aajo fajee rek da nga ko jëlaat liggéey la ko sëriñ bi ñoo ngi lay ñaan sa aajo jooju faju waaye képp koo xam ne nag sa aajo bu fajoo doo ko liggéey sëriñ bi aajo jooju yàlla bu mu faju loolay Mamadou Sa Fall barkim nooru dare nii kon ñu ñaan da am loo ci dolli waaw defee jërëjëf xanaa ñu tàggatoo rek mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo ngi doon ñi seetaan fu ñu gisee image yi tamit ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax di rafetlu taxawaay bi ak pas-pas bi ak jaayante gi nga xamante ni ñu ngi ko jaayee ci sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina di seetaan mbokki taalibe yi nga xamante ni ñu nekkal doo fii ci télé bi bépp koo xamante ni rek personnel nga ci biir télé bi Diourbel 7 TV rek ñu ngi lay nuyu te di la jaajëfal baax a baax di jiital ci nuyoo bi sant gi ngërëm gi DG Baye Bachirou Mbuub ñu ngi koy nuyu di ko ziar baax a baax di ziar tamit Baye Góora mi nekk ci cadre bi ak maam Cheikh ñu ngi leen di leen ziar baax di ziar soxna Joor comme ni ñu ko waxee woon ci tàmbaliment bi di leen bëggee di ñaanal bu baax a baax Cheikh Mamadou Abdoulaye Fandar suñu jàmbaar saa borom yokki leeram tam ci barkeem njaboot gi fi bàyyi suñu borom tekki loxo xalifaam bi di sëñ Cheikh Bintou Fall saa borom yàggal ko fi guddalu fanam wéral li cëram barke sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina di ziar sama buntu ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina ci Cheikh Mamadou Abdoulaye Fandar Serigne Souhaïbou Fall moom Cheikh Mamadou Abdoulaye Fandar ñu ngi koy nuyu te di ko ziar baax a baax di ziar mbokki taalibe bi nga xamante ni ñuy bàyyi xel kaddu gi te yàkkamti tamit talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina comme ni ko waxoon rek képp koo xamante ne bëgg nga am looy yëglee wala looy publicité wala loo bëgg ñu waneel la ko ci carte Cheikh Fall boo xoolee ci numéro yi dox ci suufu écran bi rek incha allah ci carte Cheikh Fall boo jokkee mbokk taalibe bi rek dina la ci defal liggéey bu mucc ayib ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina xam naa suñu maam sax da ngay def ñaan dañu daal tàggatoo incha allah ci carte Cheikh Fall mi ngoog rek yàlla bu mu doon sa mujj gi daje rek doole Cheikh yàlla nañ ko yàgg di daje ay daje yu bëri nag doole Cheikh Ibrahima ñaan gi nag moom ànd rek te sama diggante ak Cheikh Ibrahima Fall maa ko sofale ci maam ni ma ko kiyee ñaan gu neex la nag na ñëpp bokk ndox amin njambaar Cheikh Abdoulaye yërmande Serigne Saliou barke Baye Cheikh Ndaw njambaar Cheikh Abdoulaye yërmande Serigne Saliou barke Baye Cheikh Ndaw mucc xewal ak kaaraange
defaroo ko dolli ko bàyyi rek bari leeg barkeel la jekku ndigal faw jekku njël jekku ndigal jekke ca ndigal tey jekkal ku jekkul ci ndigal ci barkeb kii ndigal Cheikh Ibra Fall Lamp aboo rijaalullahi ñiy sàkkoo ci moom ndigal ci lu mu benn sikki sàkk nag waaye ci doole Abdou Sakour Fall fal gaa ngi yàlla ñu ci maam Cheikh Ibra Fall dollee fal moom mi fal gi saahiran wa batinan kollu ko daay ak jógal te dem lu jógul nag awut yoonu dem kon nag nuy jóg te dem doole Mamadou Sa Fall gudd fan wér la wër sëkk yàlla na nu yeex a wër suñuy sëkk yàlla na nu yeex a wër suñuy sëkk yàlla nu am sëtaat soog di wuy jillaahu buur bi dara jaay jaalibatul maraaxib nooru daaray nii yàlla nañ ci nóor wasilatul bon yàlla nañ ci was muqaddamatul xidma yàlla na ko xidma ci ñun barki Mamadou Sa Fall barki mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gi ak njabootu Xaadimu Rasuul gi